Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi man la Modou Seck Ndimbalane di taalibe ci juróom ñaari rakk yi bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokk ci ñu koy taxawee maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaan suñu borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne moo gàddu ñëpp moo yore ñëpp mooy xéewalal ñëpp di suturaal ñëpp yàlla na suturaal ñëpp yàlla na xéewalal ñëpp parce que Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que suñu sang bi tànk ko waaw kay ñu nuyoo rek di waxtaan tuuti ci gëstu ñaari rakk yi nga xam ne moom la ñu war a def suba te ñu bokk ci kenn ci ñu koy taxawee. waaw ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala bu baax di wax ne jamono bi ñu ko tàmbalee jamono jooju ñun ñu ngi woon Touba Aly Mbend waaye teewut ñu ngi doon bokk ci ñi nga xam ne ñoo doon ñëw di taxaw ci liggéey bi ak bokk ci liggéey bi di ko ànd ak rahimullah Serigne Mbacke Gueye ak Serigne Moustapha Seck ba yàlla def ñu ñëw fii Koungheul bu ñu ñëwee Koungheul ñu jël ñu def ñu trésorier général trésorier général bi nag yor nañ ko ay at bu ñu ko yoree ay at li ci bokk ci ñi koy taxawal waaye ñu dem ba jamono ñu gis ne mbir mi wax dëgg yàlla war nañ ko wàcc ci suñuy xale yi nga xam ne ñu ngi suñu ron ñun ci suñu bopp ñoo def bu ñu defee assemblée générale man maa ne poste bi nga xam ne moom laa yoroon di trésorier général dama ko bëgg delloo at mu njëkk sax dañ bañoon waaye bi ci topp mu nangul moom ñu jox ko ku ñuy wax Xaadim Gueye moo koy taxawale la jamono yi pour toll waaw bi ci njëkk bés bi taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci war a am bés bi kenn ku ci nekk dëkk ci dëkk bi nekk murid ak nga nekk tijaan ak nga wax ashhadu an laa ilaaha illallah rek ñu ngi la ci tàllal loxo di la wax nga ñëw jàppale nit yi ndax bésu diine la bésu mbégte la bésu sant la ndax ñaari rakk yi moom la Serigne Touba jëlee woon ca Ndar ñun nag ñu ngi ko royee ci Ndar waaye roy bi ci Ndar itam am nañ ci ndigal loo xam ne ci doomi Sëñ Touba lañ ko jëlee doomi Sëñ Touba jooju mooy Sëñ Saliou def nañ ko fi ay at ñaari at ba ñetti at ba ko defee ba ca des dañoo dem jëli ndigal loolu nag Sëñ Saliou moo ko tuddee daayira bi nga xam ne mooy taxawu ñaari rakk yi Mawlidul Fikri kon loolu ñun dañ ko jëlee ci Serigne Saliou Ndar nag lañ ci doon roy ba tax waaye bañ ci amagul ndigal it dañu dem jëli ndigal ci Serigne Saliou lii moo tax dañuy koy topp di ko def fekk ñu ngi koy mën suñu bakkan yi di ko fekkee dañ fas yéene di ko taxawee di même bu doon ne ñaari waxtu sax wala waxtu lañ ñëw mbooloo mi dajee takkusaan jot ñu julli ñaari rakk yooyu ñu doon roy ci Sëñ Tuubaa ci Ndar danañ ko fas yéene def incha allah. maa ngi wax ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi dëkk ñu yaatal gan ñi dalal gan ñi toppatoo gan ñi ndax ku fi ñëw ngir ñaari rakk yi moo la fi andi war nañ leen a teral toppatoo leen jàppale leen ñoom it ñiy ñëw ñu fas yéene tënku rek ci ndigal li mooy dal ak teey ak ànd ak yar ak teggin ñëw déglu conférence bi bu jeexee sëñ Modou Mamoun Amar yeewi ñëpp kenn ku ne dellu ci soxlaam kon loolu daal mooy li may lancé di ko jox bés bi nag bésu sëñ Touba la ñu ngi ciy woo ñëpp képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah ñu ngi la ciy woo lépp loo ci man ci jàppale ñu ngi lay wax nga ñëw jàpp ci ndax jàpp nañ ne mbir la moo xam ne du lu yomb ay bernde la ak ay taxaw ak ay fere kon ab xaalis moo koy def te lu xaalis di def aussi loo ci mën a jàpp buy dërëm buy ñaar dërëm ñu ngi koy lancé appel rek te yàlla tax ak Sëñ Touba bi nga xam ne moo tax ñu koy def waaw ñu ngi jàpp ne rek bés bi bu tolloo fii dañuy gën a am ak cawarte gën a am ak kontaante ndax li ñu suñ borom may ñu fekkee waat ko daan ko fekkee mu may ñu fekkee waat ko fekkee ko ci tal ak jàmm ak salaam am ci mbégte lool di woote lancé itam marche bi nga xam ne moom la ñu war a def ngoon tuddee ko Maam Cheikh Ibra Fall at mu jot dañ koy def jàppee ko ci tali waa bu ndaw bi yéeg tali bu mag bi dem ba ñaari Baye Fall ñu tourné waat dellu si waat ci baas bi loolu moo doon gontu Maam Cheikh Ibra Fall ñu ngi ciy woo ñëpp di wax ne
na ko ñëpp teewlu te fekkee ko ñu ñaan suñu borom defal ñu ci jàmm. Mouride TV nag ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ndax ñun taalibe bu xeebu lañ waaye dañ ñëw déglu suñu xalaat nag moom wax dëgg yàlla mën nañu wax ne sax kiiwut loolu waaye nag ñun moom taalibe Sëñ Tuubaa rek lañ fas yéene doon taalibe Sëñ Tuubaa rek di ñaanal ñëpp ñu ñëw ci jàmm ñu gis ci jàmm di ñaanal télé bi bu baax a baax yàlla def mu yokk ba nga xam ne ay rayon dafay joli lool barke Sëñ Tuubaa loolu daal lañ amoon di ko ñaan di ñaan ñëpp fekkee ñaari rakk yi te ñu fekkee ko déwén ak jàmm ni ñu mayee ñu fekkee ko ren nii yàlla mayaat ñi ñu fekkee ko déwén lépp luñ ci def ren yàlla nañ man def ñaaram déwén incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen waa Mouride TV maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci nii ngeen def ñëw ci ñaari rakk yi te di leen xamal ni lii ñuy def nii day Sëñ Tuubaa rek moo tax ñu di ko def leneen taxul ñu di ko def loolu Sëñ Tuubaa kon nag fii ci Koungheul moom ñaar rakk yi bi ñu ko commencé dafa léegi ëpp na ñaar fukki at ca at mu ñëw gën a neex moroom ka gën a jëmmal moroom ka gën a tawfeexe moroom ka kon nag lépp rek ngërëmi Sëriñ Tuubaa yi rek la ngërëmal Sëriñ Tuubaa dong la ñun nag suñ xol dafa sedd ndax lu mel ni buñ dee deuxième Ndar xam ne buñ nee Ndar ni Koungheul kon ñun wax dëgg yàlla amuñu leen lul ak cant ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi sant it nag xale yi dëkk bi jëwriñ yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci département Koungheul yëpp daayira murid yi ak daayira tijaan yi ñëpp ñu ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal suñu borom guddal seenu fan yokk seeni xéewal ci barke borom Tuubaa barke maam Sëñ Issa Diène kon nag taxawaay bi nga xam ne xëy ni moom ngeen ci war a mën a indaale mooy liñ fi fekk rek gone yi daal am nañ ak taalube na nga nu ñoo liggéey xam nañ li leen war kon nag képp ku ñëw fii ci ñaari rakk yi na nga fexe ba tënku ci waa kuréel gi luñ la wax ni la nii la nii la luñ la du nii waaw man de daanaka su ma yeboo ma ni ñun ñii ñoo sos kuréel gi man ak sëñ Mbacke Gueye ak sëñ Basirou Seck ak ñoom Mass Ndiaye sëñ Basirou nag sëñ Mbacke moom dem na ak sëñ Moustapha yàlla na yàlla xare àjjana man mii fi des nag yàlla daf ma am lu ma natoo jamono yëpp sama yaram moo xaw a sutante moo tax ba daanaka la ma ci daan man dama ko far bàyyee xale yi rek heure bi moo gisee loo xam ne xëy na lu kiiwul moo woo leen téléphone ni leen defee leen nangam ak nangam ak nangam kon nag man maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi sant waa li ma wax Mass Ndiaye biig rek ñu ko sigal ngeen ñu sigal ngeen waa Koungheul ndax sëñ Moustapha Seck ak sëñ Mbacke Gueye tey bu ñu jógoon ci kaw bàmmeel ba taxaw ci liggéey ba bëgg liggéey bii bu neexee yàlla du ngeen tegg seen tànk ci fi ngeen nekkoon kon nag ñu ngi leen di ñaanal daal suñ borom guddal seeni fan defe na ay xéwal bu ngeen yàgg ko teewe yàgg ko taxawe ci barke sëñ Tuubaa waaw gan ñi de moom nañ ko daan defee rek ñun kër gu ne am nañ fa ay dal yi moom bari na ku ñëw rek laajteel fa nga war a dal boo demee ca base boo laajee fa nga war a dal bu ne yàlla dina la yóbbu yoo ëpp sab daw mbooleem département Koungheul dëkk bu ne am nga foo xam ne xëy ni war nga faa mën a dal te it foofu bu la neexee tamit fa nga daan dal bu njëkkit bu la neexee nga dem dal fa bu ne yàlla sa lépp dina la fa fekk. man de damay sant yàlla ak yonent bi ak borom Touba ak Cheikh Issa mi ma yaakaar ndax li ko indi mooy man lañ Cheikh Issa la ñu tudde woon Ndar ma jóge fa dem fa ba ma fa demee ba ma ñëwee heure bi jot ma am yëg-yëg ci sama yaram ci bis bi ca mënumaa dem ma ni daal Mass ak sëñ Mbacke ak sëñ Moustapha Seck nee na waaye ñun sëñ Moustapha te nañu bu njëboo ñu dem ci jàkka ji rek wàcc fa kaamil waxtaan fa ci Serigne Touba lu ñu am rek def ko jët te tàngal suñuy café far ñu def ko
at mooma togg nañ fi ñaari mbane ceeb woote bi sëñ Maas woo benn xarit mu nekk Kaolack mu ñëw waxtaan fi ba tàkkusaan ñu ñaanalante ñu daal di julli ñaanalante tan tasaaroo lii moo sabab bis bi. ca déwén sa lañ fexe ba indi fi sëñ Modou Mamoun Amar ñëpp nag daal di ciy maase nag di ñëw fii ci dëkk bi ñu dëkk fi màggale kon nag sant nañ yàlla bu baax. sant nañ yàlla bu baax ndax bu ko Sëriñ Tuubaa nanguwutoon konoon du agsi fii liggéey bi Sëriñ Tuubaa moom foo gisee mu jàll rek ci di dem ay ati rek xamal ni sëñ bi nangu na ko wante lu sëñ bi nanguwul bu jógee rek fa lay yem. asalaamaaleykum suñ mbokki taalibe yi maa ngi nuyu ñëpp te di leen ziar di leen ñaanal jàmm di sàkku ñëpp ñu ñaanal ñu ko barke Seexul Xaddim di leen nuyu bu baax nag ci bis bu màgg bii ñu dëgmal di bisub ñaari ràkka yi. di leen ci nuyu te di leen ci siyaare te di leen ci ñaanal jàmm di ñaan sunu borom yàlla boole na ko di ñaan nag lépp luñ ci yéene it ak luñ ci bëgg Serigne Touba defal na ko te nangul na ko barke Seexul Xaddim di nuyu sunu jawrin yi bu baax nag te di leen siyaare di ñaan bis bi yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim àggale ko ak alhamdulilahi rabil alamina bis bi nag tey ñoo ngi ci di waaj pour dugg ci soxna yi teew nañ kilifa yëpp teew nañ di nuyu nag suñu kilifa yu baax yi suñu jawrin soxna Maas Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziar di nuyu Alaaji Seex lay suñu jawrin ci Koungheul. saw soxna yi moom wàccaay wi ñu ngi ci bu baax sax macha allah ndax keroog la première lañ commencé woon yaakaar naa ñoo góor ñi ñoo xëyandoo ñoo wàccandoo ñoo ñu boole ñu taw ñu taxaw ñu ne jaajëfee yéen wàcc leen ñu taal seeni moto ñu nit ñu jël seeni balet wan leen ginnaaw. ñu ngi ci taxawit tey ji yaakaar naa ne kenn ku nekk ba ngay jóge sa kër 7 heures jotut ñu teew fii ci waañu Daaru Xudoos pour waajal bis bi lakkaat bi ñu dëgmal ñu tudde ko sunu baay sunu kilifa sëñ Murit Ngom ñu fas ci yéene nag taxaw ak nu ñu mane ñu ngi ci waañ wi nag soxna yëpp a ngi ci waañ wi nag ak seen pas-pas bu dëgër nag. waaw soxna yi moom ñu ngi commencé ñëw ndax fi ñu toog ni ki nga xam ne maamam lañ tuddee bis bi ànd na ak délégation am teew na ci bis bi ñu ngi nii toog ñoo xëy di raxas cin yi ñoo xëy di teg bu ñu ñëwee nag ñu fi fekk ñun dañuy ñaan rek yàlla may ñu xol bu ñu leen accueillir bu baax ànd ak ñun ci liggéey bi soññu leen te ànd ci ak ñoom di ñaan Serigne Touba nangul na lépp luñ ci liggéey nag pas-pas rek nag soxna yi am nañ ko bu baax nag te taxaw ci. waaw yooyu moom fa tubaarkàlla jawriñ yi ñu fi nekkal yu góor taxaw nañ ci bu baax a baax suñ dara manqué wut wax dëgg yàlla ndaxte affaire waañ wi ñun fii Daaru Xudoos sama doom jee moom lañ fi daan nekkal macha allah dara musut a manqué nag ñu taxaw ci bu baax a baax nag tey sëñ Baye Fall ma nga xam ne ma nga woon waañ bee la nekkoon moom it ñëw na ci waañ bi ren benn waañ lañ koy def ñoom ñëpp def nañ ci fulla def nañ ci fayda def nañ ci pasteef macha allah ndugg yi mat na cin yi mat na matt yi mat na dara daal manqué wut macha allah lu des daal ci ñun soxna yi la desee te ñoo ngi takk suñu ndigg nag fas ci yéene dem ak nu ñu mane. waaw tuut tànk yi soxna yi tuut tànk yi moom bu ñu ñëwee ci ñun rek la ñuy xool ndax fii bu ñu ñëwee soxna yi bu ñu ñëwee tuut tànk yi bu ñu agsee ñi nekk ci njàngam xasida mi tuut tànk yeeg mag ñi ñëpp a ngi ci njàngam xasida mi ak durus yi ñiy góor ñi jigéen ta man ko it ña nga ca waaye ñi nga xam ne moom it ñoom it mën nañ takk seen digg ñu ñëw ci waañ bi bu ñu ñëwee suñuy tànk rek la ñuy xool luñ bëgg a yëkkati ñun bala ñu koo yëkkati ñoom xale yi ñu ne bàyyi leen ñu yëkkati ko luñ bëgg a def ñun bala ñu koo def ñu ne bàyyi leen ñu def ko kon pas-pas bi ñu am ñun seeni ndey ak seeni maam ñoom it macha allah ñi ngi ca yoon woowa dañuy ñaan Serigne Touba àggale leen fa ñu jëm te nangul leen ko barke Seexul Xaddim jëm ci bis bi de moom soññewaat bu baax rek suñu mbokki soxna yi waaw taxawaay bañ daan am démb ak barki démb rek ñu am bu ko raw ndax dama leen daan wax naan bu ñaari rakka yu jubee nañu génn kër yi wàcc lal yi joxe bernde yi ndax ki ñuy bégal tey taamu bégam suba ak jàmm bernde ci lu lépp lu mën a def rek ci bernde lay soññe kon nag nañ leen joxe bernde yi mu mat te neex te bari tañ ànd ak jàmm te teel koo joxe te gan ñi ñëw ñu accueillir leen bu baax a baax dalal leen te xam ne mbir mi moom ñun ñëpp a ko bokk ku jóg di ñëw rek bis bee la tax a yëkkati moo la yëkkati bu baax kon nag suñ ñëwee nañ leen xamal ne leen ñun ak ñoom ñi fi nekk ñëpp benn lañ li ñuy wut rek la ñuy wut yal na ne sëñ Touba boole jotal ñu ko ñun ñëpp nag barke Seexul Xadiim